asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan ñëpp jàmm di ñaan yàlla dolli jàmm si réew mi di ñaanal njiitu kër gi El Hadj Bougane di ko ñaan njabootam ñu ngi ñaanal ci personnel bi xam ñoo bootu ginnaaw am ñu ngi nuyu suñu xarit le procureur Aliou Ndao le commissaire Demba Sarr le procureur Moussa Yaro Diallo ñu ngi koy nuyu di ko ziar aussi di nuyu Ousmane Cissé le directeur des mines la géologie di suma wóllare di nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye bu Pikine ñu ngi ñaan yàlla dolli jàmm dolli dal dolli xewal si réew mi tey dañuy ñëw di waxtaane mbir mu doy waar mbir moo xamante ni ndaw ñi da leen sonal léeg-léeg na sonal mag ñi aussi mu nekk mbir moo xamante ni bari na ñu bëri ñoo xamante ni tey na dugg si néegu say tey yi muy tuur ndox guddi énergie nag tubaab bi dañuy wax c'est un trouble fonctionnel boo xamante ni dinay dal ki nga xam ne am na juróomi at jëm kaw kon dañuy jàpp ni li ko dalee benn at xëy na ba ñeenti at war na mën a bàyyaatu moo xam ne bu ëppee juróomi at rek dañuy jàpp ne normal la ci nit mu neen la doy waar muy gént di tuur ndox wala ngay tuur ndox si laal guddi gi am na ñoo xam ne nag léeg-léeg dañuy gént mu leen dal am na ñoo xam ne dafa leen dal te duñ ko yëg mu ne mbir moo xamante nag lu doy waar la ndax bu dee si xale yi même bu leen dalee bu ñu xëyee dañuy gêné wu bu dee mag la aussi dafay jouer si sa vie sociale bu dee xale même dañuy andi frustré andi frustration même si vie scolaire mën na si am ay répercussions ak vie familiale bi aussi mooy dund ba ngay dund sa biir kër ndax dafay nekk loo xam ne doo bëgg ku nekk xam ko am na jigéen ñoo xam ne dem nañ ba nekk mag mënuñu am jëkkër tey ndax loolu ndax gént di tuur ndox waaw dañuy tuur ndox guddi gi tax na mënuñu am borom kër am na ñu ko fajal ñoo xam ne am nañ du am ba ñeent fukki at kon nga xam ne dafay dal mag aussi mu ne na mbir mu doy waar mu tiis moo xam ne baax na taxaw def si gëstu taxaw waxtaan si nekk na loo xamante nag am na ñoo dafa leen dal mais day jàll am na ñoo dafa leen dal rek quelque temps mu bàyyi bu ñu xawee dëgërtul rek dafay bàyyi mais ñenn ñi dafay persister te bu ñu si jógul mën na nekk ak ñoom seen giiru dund mu bari ay sabab nag ndax bu dee si xale am na ñoo seen paftan moo dul rëy te malformation lay doon su dee boo naanee ndox bu bëri dafay génnaan ndax doo mën a téye ndox lu bëri waaw boo dee naan lu bëri dafay indi problème boo naanee rek am na envie demaat saw yi bu la dalee guddi nag dem ba benn moment mën nga am incontinence boo safee soo doo ko mën a téye vessie bi aussi mën a am une hyperactivité bu dee vessie bi ni muy fonctionner dafa sensible aussi bruit bu ndaw rek stress bu ndaw wala benn kii bu ndaw mën na ko déclencher kon loolu aussi jar na bàyyi xel ñi am li ñuy wax un sommeil de plomb aussi nga xam bu ñuy nelaw boo doon tëgg tabale seen wet sax duñu yeewu ñooñu léeg-léeg na leen yomb ndax bu ñuy tuur ndox duñ ko yëg loolu aussi nay nekk sabab nelaw yu xóot ñu bàyyi si xel am na ñoo xam ne pour nga yee leen foog nga tëgg ndënd seen wet pour ñu jóg waaw tabale sax mënatu leen a yee loolu lu doy waar la une production insuffisante d'hormones antidiurétiques aussi maanaam li nga xam ni hormones yooyu nga xam ne yaram dafay togg ba muy mën a téye saw boobu ba ndox bi du génn lu bëri doo génn ndox lu bëri su amee manquement rek ne indi jafe-jafe boobu am na ñoo dañu am incontinence aussi feebaru incontinence bu ñu safee saw duñ ko mën a téye am ñoo xam ne fi mu ne nii tant que ñu ngi si mbedd mi am ñu fa mais bu ñu duggoon seen kër tey rek wala ñu jub douche mais bu ñu yeexee def ko seen tubéy loolu bu lay daal guddi nag pour sa saw génn dafay daal yomb loolu aussi dafay nekk cause te bu dee loolu léeg-léeg ay infection sexuellement transmissible ay infection urinaire mën na ko am na benn xeetu microbe bu ñuy wax Klebsiella moom boo ko dee am dina indi xeetu problème la noonu xale yu bëri nag li ñu jumloo gars yi mooy da ngay gis xale di tuur ndox doo ko déparasité nga ni rek xëy na fekk si léeg-léeg saan moo koy def ay saan bu ñu baree si biiru xale dañ koy tuurloo ndox
tawat na guddi gi am na xale fu ñu taxaw saw ndax saan yu bëri kon baax na bu nit ki dee saw bala nga yóbbu sa fajkat sax demal nga defal ko KOP ñu xool kabinaam ndax amul saan ndax ñun bu dee niñ koy faje ki am saan nañ koy faje ki amul saan du nekk benn waaw am ñoo xam ne leen bi leen ñaan rek ñu ñaan ko juróom-ñaari fan dootuñu saw am ñoo xamante ne ay saan la ña nga ko faj saan yi bu saan yi dañee dootuñu saw donc bëri naa yi mbir yu koy saw am na it ñoo xam ne dañ koy doon am na kër yoo xam ne dafa leen di dal doonoo lay doon comme am na ñoo xam ne dañuy gént aussi mel ne ku nekk si douche bu ñu paree nag la ñuy rendre compte seen lal lañu ko def ñooñu léeg-léeg rab da koy def seytaan da koy def da lay nax ñooñu am na ñu si dimbali aussi ba bu ñu leen ñaanee si wàllu rab leen yàlla dimbali ba boobu dañ gëj a tuur ndox kon bari na ay sabab mais nañ ñëw si ay quelques tegtal yu si am solo muy reenu le combretum micranthum muy saxaw le Frugia virosa muy keng wala Jussifis macronata bi Jussifis macronata bi moom la ñuy wax déemu bukki nag ak déem du benn déem mooy le Jussifis mauritianien bokkul ak le Jussifis macronata bi baax moom beneen affaire la moom dafa nekk garab gu doy waar mystique muy déemu bukki kon soo jëlee reenu saxaw bi ak reenu keng bi ak reenu déemu bukki bi nga boole leen baaxal ko di ko naan si kàttanu yàlla dafay dimbali kii tuur ndoxam wàññeeku surtout guddi gi kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax su jëlee question ni ñu indi bu dee nag xale bi nga xam ne dafa am saan moom mën koy defee persil infusion persil baax na wala nga sungufu njàndam bu dee persil bi da ngay tim sa loxo ba mu fees nga haché ko def ko si lii sa ndox xale bi di ko jël par kaasu ataaya bu ndekkee bañ a bëri bu dee ngay gis am na ay saan sax nga saan yi commencé di génn bu dee sungufu njàndam ji wut si lu toll genn wàllu kudd bu ndaw rek def ko si kaasu ataaya def ndox ba tàng bàyyi mu tey nga segg naan wala lu muy lekk def si tuuti kooku dafa gaaw si arrêté kuy sawlal question yi ku njëkki daf ne daal dafa gént gis nit mu feebar bu doy waar daal gravement malade waaw santal yàlla saa yoo géntee nit anam boobu rek mooy gudd fanam lañ lay won na la gudd fan lay doon loolu mooy liy tekki gént boobu keneen ki def ni dafa gént daal ngelaw li di uppee si càmmeñam maanaam dafa gént ngelaw daal mu am ngelaw luy ñëw di upp mais côté gauche am la doon upp li ñu mën a xamal daal mooy boo dee da ngaa yor tawat sa yaram xamal dana wér loolu la lay misaal ñu leen tàggu fii leen jox naan seen émission gërëm jërëjëf